bismillaahi ñu wéyal liggéey bi. yi tax nodd ga baax wér moo di yi tax nodd ga baax wér ñoo di yii. kay nodd nay ab jullit mooy ba ci jëkk. tey ku am xel muy ñaareel, bañ di dof. tey góor bañ di jigéen, te xam waxtu yi bu wér mbaa mu koy sukkandiku ci ku ko xam wala xoolukaayu waxtu bu wóor tamu koy saytu saa su ne ba xam ma ngay wóor ba léegi wala déet. tey mu kàllaf, wala su dee ndaw itam nay sukkandiku ci mag mu xam waxtu ya cig noddam. te maanaam nodd bu wóor yooyu ñuy sàpp yi. sopp nañu itam mu doon ku maandu, ku mucc ci bàkkaar yu mag yi te du sax ci ndaw yi, te bañ di yàq ci tayeef mel ne naan allahu bu ñenn nit ñi defee, ndax loolu demee ne kon da ngay woote da nga naan ndax yàlla moo gën a màgg, da ngay laajte loolu demee da ngay laajte kon boo ne allahu ñu ko ñenn ñi waaye demee ne kon da ngay waxtaan ndax yàlla gën a màgg. wala naan wala akbar ñu ko ñenn ñi naan akbar, ndax yooyu day tama yu mag lay firi, ndënn yu mag. te akbar moo gën a màgg lay akbar nga koy wax. wala asadu ni ko ñeen yow asadu gaynde lay firi. wala muhammadan ni ko ñeen ñaan ashhadu anna muhammadan, déedéet da nga koy boole muhammadar ngay wax waaye doo wax muhammadan. wala rasulillah ni ñeen ñi wax naan rasulullah lay doon waaye doo wax rasulillah. wala rasulillah, déedéet loolu rasulullah ngay wax. wala hayya ala salah ni ko ñeen wax salaa rek bàyyi salaa da ngay woote naan ñëw lañ ci sawar wi. wala xayya alal falaax, wala naan xayya alal falaax ab àll lay firi. xayya alal falaax ngay wax waaye doo wax falaax. xayya alal falaax ji da koy indi waaye bul wax xayya alal falaax rek, ndax falaax ab àll lay firi. yii moom na koy moytoo wax ci noddam. mooy allahu wala akbar wala asadu wala muhammadan wala rasulillah wala xayya ala salaa wala xayya ala falaa. yii moom na koy moytoo wax ci noddam, ni ko ñu bari di defee ci réew mi ngir ñàkk xam ak ñàkk jox noddu gëdd. mu ñëw ci liqaam itam na ko man bu wér bañ cay yàq nanu binde woon bañ cay yàq nanu leen binde woon. bëgg liqaam itam na ko man bu wér bañ cee yàq nanu leen binde woon bëgg ñëpp man ko bàyyi yàq yi moo tax. te bañ di wayantoo nodd ga muy du ko neexal daajin ni ko naar yi defee. wala mën na koo ne waaye mën na koo neexal te bañ di wayantoo nodd ga ni ko naar yi defee. waaye mën na koo neexal na mu mën a rek te bañ caa ëppal bay xëcc fu ñu war a la xëcc wala di bañ a xëcc fees war a xëcc. yi ñu mayee ci ak mu ñëw ci yi ñu mayee ci ak nodd lu dul timis dagan na ñay nodd ëpp kenn, ku nodd ba àggal sa morom nodd. tusbaar juróom ba fukk mbaa fukk juróom ciy nodd may nañ ko ca. gée juróom ba fukk, suba itam noonu juróom ba fukk may nañ ko ca. wala sax suba lay wax ne wala sax fa nodd gu njëkk jote jëm fa fajar dëgg di jote ma des na fa tàmbalee di nodd rek. takkusaan ñett ba juróom dagan na itam. takkusaan ñett ba juróom may nañ ci benn nodd ba ñaari nodd ba ñetti nodd ba ñeenti nodd ba juróomi nodd. moo tax mu ne tusbaar juróom ba fukk mbaa fukk ak juróom ciy nodd. gée juróom ba fukk, suba itam noonu wala sax fa nodd gu njëkk jote jëm fa fajar dëgg di jote. takkusaan ñett ba juróom dagan na itam mbooloo dajee noddandoo benn, ku ci ne mel ne mooy nodd bañ di ànd ak morom ja. ci waxtu yëpp lañ may loolu mooy ci waxtu yëpp ba ci timis sax. ci waxtu yëpp ba ci timis sax kay. waaye ku nodd ba àggal jox morom ja moom la ñu gën a taamu. te bul fàtte ne timis moom dañu ko cay bañ. ndax waxtoom daa gàtt lool.
nodd ba noppi naan ñëw leen julli ji nodd ba noppi naan ñëw leen julli bidaa bu ñu war a bàyyi la, ndax nodd ci boppam ak woote la. wala nodd suba ba noppi naan suba jot na ak bët set na mbaa gaaw leen julli si. yàq ci nodd itam ak jalgati la te ak mbewte la, te leeraloon nanu ko. kay nodd bu dee lépp da ko wax benn yoon waxu ca dara ñaari yoon mbaa la ëpp noonu la ko def kon nodd ko baaxul. bu dee la gën a néewu la ko def kon baax na. liqaam mooy ab safaanam, bu waxee lépp ñaari yoon wala la ëpp du baax, bu dee la gën a néew kon baax na. nodd nag deesu ko teqale, danga koy def ba mu àgg ngay door a def leneen. moo tax di nodd di fay am nuyoo ak doonte liyaar la sib nañu ko jëlale naa dafa dugali wax wala waxtaan su ko defee sib nañ ko. bu yàggee ba nga xam ne buy àggale nodd ga ñu defee ne ganeen la wala kaneen ñu defee ne kaneen la wala ganeen nodd la. bu yàggee ba nga xam ne buy àggale nodd ga ñu defee ne kaneen la wala ganeen nodd la kon day tàmbaliwaat nodd ga. bu yàggul ba deesul jàpp loolu nag kon day àggale rek waaye du jar tàmbaliwaat. atay liqaam moo di bu dee kenn kuy julli tey mukallaf mu góor sunna yi jëmm lay doon ca moom faaw mu liqaam, wala muy jiite aw jigéen kon itam noonu. su dee jigéen dañu koy sopp rek ca moom soppit mu yalu ko bañ koy biral. bu dee lu man ñaari mukallaf jëm kaw sunna kifaayatu lay doon, ku liqaam ca ñoom rek mu wàcc ña ca des. te kay liqaam bañ a julli ga muy liqaamal ba noppi di ko baamuwaat ngir ngëneelu julli mbooloo. ka ko julleegul ca ñoom mooy liqaam te it mooy sañ a jiite, waaye nag bàyyi liqaam du yàq julli ak doonte tayef la, julli ga wér na ndax day sunna su feddaliku su bokkul ci biir julli ga. kum neex bu ñu tàmbalee liqaam rek nga jug taxaw, mbaa nga xaar ba liqaam nga àgg nga door a jug, mbaa nga jug ci digg ba na mu jàppandee ci yow rek baax na. sopp nañu itam kay liqaam amuk laab, jublu xibla, taxaw bañ a toog sudul ngànt, te diggante liqaam ba ak kàbbar ba bañ a soree bu soree des koy defaat, mooy bu yàggee des koy defaat. ñi daan noddal ku tedd ka sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa barak ñoo di ñii: Bilaal ibnu Rabax radiyallahu anhu, nit ku ñuul la woon, dëkkoon Xabasa, Éthiopie gii tey ak Amru bnu Ummi Maktum al-Qurashi al-Amiri ak silmaxa la woon, silmaxa mooy gumba, ak silmaxa la woon gu baax. ci moom la Xabasa wàccoon daana nodd gu njëkk lu bari. ak Saad al-Qurazi mawla Ammar ibn Yasir mbaa yàlla ta Ammar ibn Yasir la woon moo góore loon. ak Aws ibn al-Mughira al-Jumahi radiyallahu anhu. Hisaam ibn Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah bi mu dee xalifatul muslimin moo njëkk a dajale ñuy noddandoo waaye ñoom ñee nag ba Hisaam toogee fekk na ñaar ña làqu, ñett ña rekk des fa. noddal nañu alxulafaa al arbaa te ñooy Abu Bakr ak Omar ak Usmaan, waaye Ali yu mi ci mujj moom jotuñu koo noddal. fii la li nu doon dajale ci mbiru nodd ci tënk yam ñu far ci sësale màndargay tukkatelu àddina mujjug jamono tëjee ko insha allahu taala. ku tedd ka yonente bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallam leeral na lépp bàyyiwul dara ba ci fitna yi ñëw gannaawam ak màndargay mujjug jamono sax leeral na ko ngir laaya biir rek jasaahullahu tabaraka wa taala anna xayra ma jaza nabiyan an qawmihi amin. yooye nag lu bari lool lañu waaye dañu cay andi
aslaf rek insha allah ngir am mbokk mu ko sàkk woon ci noonu